asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon sunu boroom dina julli ci moom fukki yoon sippil ko fukki ñaawteef yëkkatil ko fukki daraja xadis bi an-Nisaa yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan waxida sallallahu alayhi asra salawat wa xuttat anhu xasru xati'at wa rufiat lahu asru darajat rawahu Nisaa'i. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 6h09 di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili tisbaar 13h32 di benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 18h47 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar gee 19h58 di juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h23 di juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett di so 18h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin